mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy nañ ñëpp ziar nañ leen di leen ñaanal ngeen ñaanal ñu bi ñu jiitalee ci nuyoo bi Serigne Mountakha mu Cheikh Abdoul Bachir noonu la ñu nuyoo kilifa diina ji yëpp mbokk yi ñu ngi fii ci Massalikul Jinaan egsi nañu comme ni nga xamee ne noonu lañ koy ànd ak yéen ay bis yu ne ci daara ji tool bi liggéey bi muy émission yi nga xam ni moom la ñu fekk si daayira yi ñu ngi nii di bëgg a dugg si incha allah di bëgg a dugg si ci biir Massalik ngir jéem a ànd ak benn ci daayira yi nga xam ne moom la ñu faral di àndal waxtaan ak moom niñ ko ci njariñu daayira ak yan bind lañ ci war a mën a jëlee kon ñu ngi nii ci Massalikul Jinaan di waaj a tàbbi ci biir incha allah bu ñu duggee ci biir incha allah ci la ñuy war a ànd ak daayira yi nga xam moom la ñu war a àndal nañ fekk nag suñu coordinateur nga xam ni moo ñuy jàppale fii ci Massalikul Jinaan muy sëñ Cheikh Seye coordinateur muy ku jàmbaare ku baax heure bi ñu ñëwee rek wax dëgg yàlla mu jàpp ci ba li ñu bëgg ñu am ko kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. سيدي الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبكريمك موسى صالح خليل وبشعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نور يونس اليسعي وزكريا يحيى نور يا الله bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw biñ sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu nañ ñëpp ziar nañ leen biñ jiitalee ci nuyoo bi Serigne Mountakha mu Cheikh Abdoul Bachir noonu la ñu nuyoo kilifa diine ji yëpp nuyu Serigne Cheikh mu Serigne Aliou di ko ñaanal yàlla sàmm ko defal ko wér ba li mu yéene liggéeyal maamam mu àggale ko jàmm ñu ànd ak moom mbokk yi comme niñ ko doon junjee léegi rek egsi nañu fi ci Massalikul Jinaan comme ni nga xamee noonu lañ koy ànd ak yéen dimanche bu jot ñu ngi nii toog ak daayira bi nga xam ne mooy fondation liggéeyal Serigne Salih ñu ngi nii toog ak jëwriñ ñi muy Serigne Mbacke Diouf mu ànd ak mbokkam Serigne Abdou Aziz Thioune incha allah comme niñ koy defee rek muy daara ji tool bi liggéey bi ci émission daayira yi ñu ngi lëkkaloog na Thiéniere FM 88.6 ci Dakar ñu ngi lëkkaloog Jant bi FM ci Touba 95.2 ñu ngi lëkkaloog Leer gi FM ci Louga ci 94.6 ci caméra bi ñu ngi ci ànd ak Sidi Sène mu feggoog El Hadj Ibrahima Cissé ak Serigne kon xam naa kon ngir bañ a guddal damay jox Serigne Abdou Aziz mu nuyoo bu nuyoo rek Serigne Abdou Aziz nga ñëw ci daayira bi muy fondation liggéeyal Serigne Saliou kañ la sosu ak li nga xam ne moom mooy doxalin ni bu ñu paree ñu daal di ñëw ci jëwriñ nag mu àggal la ci incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal di bëgg lool ci teewaay bi di sawar lool macha allah ci laaj bi ñu laaj ndax lu gën la su ñun. tey lu ñu yàqamti woon la tey lu ñu sawar ci nit laaj ñu ko ñu tontu ko la muy jëmmi fondation bi nii ndax li ko samp mën nañ ni loxo Serigne Saliou dëgg moo ci jàpp ndax tey mën nañ ni li ko samp mooy lépp ci Xelkom nga la jóge lépp ci Xelkom la jóge boobu ñu ngi liggéey ci tool yi liggéey ci toolu Serigne Saliou yi liggéey comme ni ñu toogee noonu di noppalu ci garab yi rek ak mbooloo mi ni ñu fa dajee noonu ak niñ toogaay rek am ñu ni waaw pourquoi war ñoo mën a sant benn daahira boo xam ni dañuy àndal di ànd ak gars yi sam suñ daahira bopp di ñëw di liggéey fii ci biir Xelkom ci noonu lañ ko sampee gars yi ne kon na leen ci dem te depuis boobu ak léegi am na 3 ans ñu ni kon léegi naka nag lañ ko war a mën a tuddee nañ ko kon nañ ko tuddee fondation liggéeyal Serigne Saliou pour Xelkom depuis boobu ba léegi ñu def suñ première année Serigne Saliou teg ci loxo bu baax ñu ci liggéey di liggéey ba Xelkom bi jàll Serigne Saliou tegaat ci loxo bu wér a wér ndax luñ ci bëggoon ak lu ñu am
kawe na suñu njort lool ñu fekk fa ay jëmm yu baax ñu yaatalal ñu kon nag ñu koy santaate Serigne Saliou du ñun nag ndax doomu aadama mënul kon ñu koy sante bu wér a wér muy jëmm ju ñu liggéeyal muy Serigne Saliou kon fondation bi mooy fondation liggéeyal Serigne Saliou fondation bi yàggul ndax taxawaay bi ñetti at rek la am te tey ndimbal ak Pastef ak jëw nañu bëgg guñ ko bëgg tey moo ñu may lii lépp ak mbooloo mi ñi ñëpp kon ñoo ngi leen koy santaatee bu baax a baax a baax a baax kon asalaamaaleykum wa rahmatulah di la bàyyi kàddu gi. jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Thioune macha allah ci leer yu am solo yi wax nga ne daayira bi cosaan ne fan la jógee kon lépp Xelkom la te buñ nee Xelkom rek dañuy wax Cheikh Salih am daa nga fa dem di liggéey yi bis rek ngeen liggéey ba toog xalaat ni kat war nañoo def loo xam ni dañ ci bokk ànd ngir liggéeyal sëñ Saliou mi ngi door am ñetti at kon mel na yàggagut yàlla nañu yàlla jàppale. kon dañuy ñëw ak sëñ Bassirou nga xam ne moom mooy jëwriñ ji mu ñëwoon ci daayira bi doxin wi ak jubluwaay yi nga xam ne bëgg ngeen ko ci ndax mbir mu ne boobu ko nit sampee am na tax maanaam mu samp ko doxalin wi am na tam loo leen dëgmal ngir bëgg loolu kon lañ lay jox kàddu gi incha allah yow tamit nga daal di ñëw. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim di lisaani nawir janaani shafil amaani wasit baraay ñoo ngi leen di nuyu den siyaare tey ñaan subhaanahu wa taala su nekkat da fekk leen ci jàmm naka noonu nga jiital ci nuyu bu xalifatul aam Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool tànn ak wér naka noonu lañ koy nuyoo xalifaam Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom it mu yàgg fi lool ak wér suñ borom kàttanal ko bam rawoo juróom aw fan di ko siyaare mboolem membre yi goxe way fasanti ko yëpp nga xam ne ñu ngi ci diine jeeg diine islam naka noonu ñu ngi nuyuwaat baax sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu seet si tey muy jant bi FM ñu ngi leen di nuyu den siyaare te den wax ne leen ahlan wa sahlan wa marhaban bikum dal leen ak jàmm ndax liggéeyal Serigne Touba mooy doon loo xam ne yombut du kum neex nga def ko kon yéen ñi nga xam ne saa borom day na tànn ngir ñëw liggéeyal ko loolu ak pas-pas la ak jaayante la ba ca dolle ko mooy ñu ñëw ci li nga xam ne moom lañ bokk muy ànd liggéeyal Serigne Saliou ndax daayira bi nga gis nii mën naa ne fi mu toll nii pëseef ak ngëm-ngëm ak jàpp sëriñ bi rek moo ñu jàllale fii ba suñu borom kàttan bi fii ndax sëñ Moussa Ka daa am lu mu waxoon sëñ Bay Jaxate am lu wax sëñ Bay Jaxate dane murit lu dul bàyyi ko te soññ boppam waru ko yow jébbalul te bàyyi ko ngëpp sab sëriñ aw ndigalam daa dine bayala bay te mën a muñ ngir ñi nga lay toggale añ baykat bu ñuy toggale añ na tuwoo rek mbayam kon ñun sëriñ bi topp ko liggéeyal ko rek noor loolu it mi ngi jur li nga xam mooy fondation liggéeyal Serigne Saliou te Serigne Saliou Mbacké moom ñuy wax bëgg am pas-pas bëgg am yéene liggéeyal ko it daana wax ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci la Serigne Touba defan ca mag ña donte yeewoo ma ko waaye ma barkeeloo ko kon ñun takkuwaat moo nu war xam fi ñu jëm bu baax xam ne daa am ñun ko bokkal ndax sëriñ bi géej la ñëpp ci xaj ñu ne nan takkuwaat dajale sunuy juróom ak sunuy ñaar ba fu ñu dem woote liggéey Serigne Touba bi Cheikh Saliou Mbacké fee ca Rawdu Rayaahiin bi nga xam ne moo di Xelkom saa suñ fa demee képp ku ñu gis naw ñu pësteef ba ak gëm-gëm gi ak bëgg gi te loolu li ko waral mooy fondation ànd liggéey Serigne Saliou nga xam ne boo xoolee sunu jëwriñ yu baax yi nga xam ne boo xoolee basang yi koo da nga yaakaar ne ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay te loolu lépp jëmmi Serigne Saliou Mbacké rek moo ko waral ak cofeel guñ am suñu diggante ñun ak suñuy jëmm yi nga xam ne yu sell yi nga xam ne ñoo toog ci basang gi ba ca toll ko mooy fondation liggéey Serigne Saliou dañ ci am mébét am ci pas-pas am ci ngëm-ngëm te ñaan sëriñ bi mu kàttanal ñu ndax liggéeyal sëriñ bi yombut comme ni ma ko waxoon ci jeexantal bi da ngeen ñëw laaj nag muy loo xam ne nii dinañ ci sawar wax ci muy fondation bi fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou lañ wax ndax bëri na fi jëmm yoo gis yoo xam ne ñu ci biir basang gi doxeen wu rafet ak bëgg ak gëm moo leen dugal tey bañ egsi fii ndax xam ngeen ne jamono xat na te dajale nit ñi yombut kon ku sëriñ bi taw fii xale ba nga bal lépp loo jàppoon muy foo war na dem muy loo war na jàpp bay lépp ngir jëmmi sëriñ bi
kon dañuy delluwaat sëriñ bi sunu bopp di ko ñaanal mu kàttanal ñu ci liggéey bi nga xam ne am nañ tawféex ba mu yàlla def ko ñu ko koy liggéeyal yàlla nañ ci am la kawe sunu njortu ñu ànd liggéeyal Serigne Saliou di fondation boo xam ne ñee gis ñëpp mën naa ne ay tut tànk lañ amul kenn koo xam ne boo ci génnee 25 ans ci atam mu jeex kon mën nañ ne ay ndaw lañ te lii la Serigne Saliou Mbacké bëggoon ci ndaw ñi Serigne Saliou koo ko gis xamal ne amoon na cafal ci gone yi ba ci Serigne Mountakha Mbacké mii fi mujj daan na wax ne yéen a ji ma am ci ndaw ñi yàlla bu ko yàlla tas kon ñoo ngi ko ñaanal moom it du fi rox di ñaanal sax Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool ak ay wér jërëjëf. jërëjëf sëñ Bassir Diouf macha allah ci leer yu am solo yi yàlla na yàlla def ay mag defal leen taf ak taysiir ba li ngeen fas yéene liggéeyal Serigne Saliou mu àgg ak jàmm ñun ñëpp ñu bokk ko ànd am nañ kontaan lool dina ñaan yàlla defal leen ci tawfeex ak taysiir ba lépp loolu ci yéene rek mu àgg ak jàmm kon sant leen baax di leen gërëm kon mbokk yi seen site bii di Jant Bi TV lëkkaloog rajo bi di Thiéniere FM 88.6 ak maanaam Leer gi FM ci Louga 94.6 ak Jant Bi FM ci Touba 95.2 ñoo ñëwoon fii ci Massalikul Jinaan fekk fii fondation liggéeyal Serigne Saliou ñu ngi leen sant baax di leen gërëm ci caméra bi ñu ngi ci ànd ak Sidi Sène mi ngi fekk ak El Hadj Ibrahima Cissé ak Serigne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.